lii ma leen bëgg a jox muy secret bu ama am solo ay pièces yi réew yu bokkul la ndaxte ñi may déglu ñii mën nañoo nekk France ñi nekk Sénégal ñi nekk Amérique waaye réew mu mënti nekk rek da ngay xool pièce bi fa gën a ndaw maanaam seen dërëm moom nga war a jël war a jëfandikoo secret bi muy secret bu am solo te bëgg naa ngeen déglu ma bu baax a baax te ngeen jël ko itam partager ko ñi nga xam ne ñaareel amuñu occasion pour mën ko def pour ngeen am si ay yiw am si itam ay xasanaat ak ay baraka pour ñi nga xam ne ñu ngi bëgg a def istixaara di seetlu seen mbiru bopp wala lu jëm si wàllu diggante wala lu jëm tey si wàllu biddiw boo xam ne ànd na yow ak ki ngay bëggante la wala yow ak ki ngay sëyal mën ngeen ñu yónnee message si numéro boobu noonu 76 605 63 19 bu ko defee incha allah dañ leen ko xoolal mu nekk mbir moo xam ne nag jafewut lu yomb la ak soxla boo mënti am problème boo mënti am ndaxte ku ëpp alal si àddina bi moo gën a am nit ñi ay problème bu dul problème mu santé dana nekk problème mu lu jëm si wàllu famille wala problème mu liggéey wala problème mu nangam problème yi moom ñun moom la ñuy dund ak mënta ñàkk yal na ko yàlla saafara yàlla dimbali ñu si képp ku si nekk rek ngay dund ay jafe-jafe ay problème yal na si yàlla génnee kon ak n'importe quel problème boo mënti am si àddina utal benn pièce moo xam dërëm la moo xam 1 euro la wala $1 ça dépend si dëkk bi ngeen nekk da nga koy jël nga bàyyi ba samedi su guddi ndaxte bésu dimanche nga ko war a liggéey samedi su guddi balaa ngay tëdd nga jël sa dërëm bu la neexee nag yaa xam li nga bëgg yëpp ñaan ko si dërëm bi nga def ko sa suufu ngeen baal ma nga def ko si suufu njegenaay bi bu ko defee nag nga fanaanoo ak moom boo xëyee ba sa suba sa si bésu dimanche bi lii nag doo wax ak kenn faa ngay wax ak kenn boo xëyee jour dimanche bi bu fekkee ne sa néegi bopp nga nekk nag def ko sa néeg ndax parce que bi koy def kenn waru laa gis ndax da ngay simee ko ba set bu fekkee ne mënoo koo def sa néeg dama sa douche nga def ko fa te boo koy def itam teel sa dërëm bi nga xam ne moom nga fanaanoo woon nga dem ba si douche ba su ko defee nag da ngay simee ko ba set yëre du la topp te itam doo takk jaaro doo takk téere doo takk dara bu ko defee incha allahu rabbi nga téye dërëm boobu noonu ñaan li nga bëgg yëpp parce que dafa précieux nga téye ko ñaan li nga bëgg yëpp yaa ko xam sa dund bul fàtte dara ñaanal lépp même xorom booy xorom sa cin sax ñaanal la ko si jafe-jafe boo mënti am ñaan ko si problème boo mënti am ñaan ko si soo paree nga ëf ko si pièce bi nga jël ko raay ko sa bopp yaram sa bopp ngay commencé jaar sa yaram ba sa suufu tànk soo paree nag dërëm boobu noonu jël ko nga sànni ko bu fekkee ne zeng nga dëkk sànni ko si kaw zeng ba bu dee si terrasse nga dëkk sànni ko si kaw terrasse bi jeex na loolu kese la lu yéeme la nag maa leen digal ngeen def ko incha allah ñu ngi ñëw fi ko subaa jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu